jërëjëf dalal ak jàmm fii ci M4 TV. waaw Jaraf maa ngi kër gi sa kër la waaw waaw. Jaraf ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la nuyu ngay sama mbokk di sama mag. dëgg la dëgg la ndax su ma juumulee Jaraf Issa Meng mooy sa way jur. loolu dëgg la. may rakk si mbay pëna Meng. ah waaw. ndeysaan. ah yow ak Jaraaf Youssou Meng. yow laal nga ma laal nga ma. waaw dama fa bokk lool ñaar sax ñooñu nga tudd ñëpp maa leen yar. maa ngi lay ziar bu baax Jaraaf. maa ngi lay delloo ziar ñu bu ngi lay baax jox sa wàccuwaay. tabaarikalla dalal nañ la fi nga war a dal fii si Wakaam muy seen bërëb. loolu dëgg la. jërëjëf waay. jërëjëf waay kontaan naa. ah vraiment sama kër laa ñëw. waaw sa kër nga ñëw tabaarikalla dalalax jàll. jërëjëf jërëjëf bismillah. merci. mi ngi noonu voilà donc moom moo nar a nekk suñu invité moom Jaraaf Doudou Meng di ko dalal encore une fois fii ci M4 TV vraiment di rafetlu bu baax déplacement ak dérangement bi nga xam def na ko moom kilifa gu toll ni moom alors déplacé wu ñu fekk ñu fii ci suñu ay locaux encore une fois di ko dalal suñu papa ji di ko wax bisimilah yaa ngi ci sa kër ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi lay seetaan. asalaamaaleykum askanu Lébu d'abord. di nuyu waa Yoofi géej yëpp. di nuyu waa Tànk. Ngor Wakaam Yoff ba ca Ndakaaru. di nuyu suñu xalif général yàlla na fi yàgg lool te wér. Modou Makhtar Laye. di nuyu axlu bayti gi yëpp. di nuyu képp kuy xalif général ci Sénégal. macha allah ma di leen ñaanal yàlla na yàlla defal leen tawféex. amiin ma leen fan wu gudd ak mujj gu yaram. allahumma amiin. yéen waa M4 TV aussi maa ngi leen di ñaanal fii ma toog nii balaa déwén yàlla nañ leen di dégg fépp ci àddina bi. amiin yàlla na ngeen bokk ci télévision yi fi raw ci télévision yi. allahumma amiin. yàlla na seen télé bi am ñam. allahumma ci barke sallallahu alayhi wa sallam. amiin yaa rabbal jërëjëf. mi ngi noonu alors mi ngi noonu Jaraaf donc sa ñëw tey am na fi solo lool ndaxte bëggoon nañu waxtaan ak yow ay sujets yi nga xam ne vraiment tey actualité la ci réew bu Sénégal lu ci mel ni wàllu mbëkk mi par exemple gis nañu ne xale yi ñu ngi wéy di gën a suux ci waax yi te donte ne ñu ci bëri ci ñoom xamuñu sax lan mooy géej alors yow situation mbëkk mi nan nga ko jàngatee en tant que citoyen sénégalais. waaw situation mbëkk mi day wax dëgg yàlla ñëpp la jaaxal ba ci ñun ñi nga xamante ne ñi ay lébu lañu géej mooy suñu lépp mooy suñu métier mooy suñu lépp sax jaaxal nañu parce que man ni ma ko gisee dafa mel ni daal phénomène bu ñëw la rek parce que boo xoolee man sama kër ak géej à peine ay 100 mètres la dëggam mat na ko matul sax 100 mètres damay toog ni jàkkaarloo géej bu duusi dóoree ndox mi day dugg day laal sama kër bon may gis la fay xew lépp même gis naa sax ay xale yoo xamante ne yi wax dëgg yàlla bu ñu toogee fii liggéey fi parce que ñu ngi fii liggéey te ñu ngi fi doon am ay teraanga waaye il préfère génn dem may xool gis aussi ay jigéen ñoo xam ne ñu ngi yor seeni doom vraiment loolu boo ko jàngatee doo xam lu mu doon da nga naan lii musiba bu fi yàlla yabal la wala balaa bu fi yàlla yabal la wala je ne sais pas quoi bon xëy na emploi des jeunes bi manqué na waaye ndaw aussi dafay jéem aussi di débrouiller boppam man defe naa ne fa ma dëkk muy Yoff ñi nga xamante ne xamoon nañu ma démb defe naa ne soxna si xam na sama waajur muy Jaraf Issa Mbaye ku nekk xam na ne mënoon na boppam trop kaar macha allah waaye terewul man maa doon taawam waaye da terewul bi ma juddoo ci moom ba nekk majeur dama judduwaatal sama bopp xool ne sama papa bii mu ngeeg alalam mu ngeeg teraangaam mu ngeeg teddangaam waaye man dama war a judduwaatal sama bopp seet yoon bi mu awoon ba agsi fii ma jëm faa aw man amul lu ma deful ci àddina ci ut loo xam ne lu leew la àll bi def naa ne man na ma seede man liggéey naa façon liggéey bu nekk jaay jën sax def naa ko ci doomu Jaraf lang naa ci oto yi ci doomu Jaraf dëgg la sama papa jëndal na ma car rapide bu bees tax temps yi la bande blanc yi di xew ma nekk ci ginnaaw di lang su doon damay am rëy dama naan sama papa Jaraf la am na lépp mën naa lépp maa ngi tëdd fu neex du ma dugg ci liggéey yi waaye dama ci dugg ba tey yàlla fekk ma ak teraanga moo tax foofu dama bëgg wax rek ne yàkkamti baaxul loo xaarul du la fa fekk
loo xaarul du la fa fekk da ngay xool ñaata xale ñoo génn àddina ci géej gi da ngay xool booy xool ci net bi ngay xool fa ñuy teer nañuy teere ak toroxtaange gañ fay nekk wax dëgg yàlla jaru ko amul dara lu ko jar man bi may nekk xale bi may tollu ni àll mi proposé nañ ma ay yoon ma dem bitim réew ay tubaab bi fi ñëw gis ma sopp ma rek bëgg maa yóbbu mais man aw ma woon notion boobu sama xel xalaatul loolu moo tax foofu dama bëgg yedd xale yi rek ne leen fii nga xamante ne fii lañu cosaanoo tumuranke dafa métti am na ñu fay dem nag di tedd ñoom seen wërsëg a fa nekk waaye tumuranke dafa métti surtout foo dem foo xamante ne fii tànk du la fa yóbbu ndox yóbbuwu la fa oto yóbbuwu la fa ci géej ngay jaar muy risque bu mag wala nga yëg ci avion te loolu caaxaan yóbbuwu la fa donc nañu jéem a toog fii ci seenam réew jéem a liggéeyal seen bopp boo xoolee àddina bi yëpp sax laay wax businessman yi ñoo fi ëpp alal nañu toog fii liggéey fii ñi fi nekk doon liggéey man sama papa Mass Mbengue yàlla na yàlla yeesal leeram amul woon benn diplôme te kenn gënu kaa teddal ci Sénégal avant mu génn àddina kenn gënu ko teddal ci Sénégal dafa gëmoon boppam gëm li muy liggéey menuisier la woon menuisier ébéniste lan la mujje milliardaire yàlla rek mooy maye kon nañu gëm suñu bopp gëm suñu réew te toog fii liggéey te xam ne yàlla rek mooy maye bañ a basé wu ci kenn man masuma basé wu ci kenn masuma gëm ne kenn aussi moom ëpp ma xama man masuma gëm loolu dëgg la am na solo tey jii ndax jàpp nga ni nguurug Sénégal maanaam président Macky Sall ak ña mu àndal ñi ngi defal ndaw ñi lu war a mën a tax ñu mën a toog ci réew mi ndax jàpp nga loolu waaw mooy li may wax toujours rek xam nga boo nekkee ci un pays sous-développé du lépp ngay man du lépp ngay man waaye foofu dama lay delloo bal bi rek ci ne man masuma yaakaar nguur ba tey may nekk jaraaf yaakaaruma nguur amul benn ministre amul kenn ci état bi ku la mën a wax ne jaraaf du mbeng mi defal naa ko nangam man de suis un homme libre man yaakaaruma kenn ku dul suñu borom dama am gëm-gëm ne bu ma góorgóorloo soxlawu ma dërëm ak kenn su ma góorgóorloo soxlawu ma kenn daray kenn parce que ku la logal wax loola te ku la logal boo bëggee wax doo wax moo tax xale yi dama leen di digal ne leen bu ñu yaakaar ci nguur bu ñu yaakaar ci kenn bu ñu yaakaar ci sëriñ nañ yaakaar ci moom tàllal suñuy loxo ñu ñaanal ma jeex na man de loolu laa séq ak ñoom tàllal sama loxo ñu ñaanal ma fin jóg nag dem liggéey ba tey fi ma nekk ni maa ngi jóg di liggéey te ba ma retraité léegi ça fait combien d'années kii xam na li may wax duma bàyyi ma fen ba léegi maa ngi jóg di liggéey su ma jógee fii damay summi li ma sol laaj ko damay sol sama jean bu baax wala ma sol sama blouson bu dëgër takk sama kap acca dem ci waaru compte personnel moo gën lépp ci àddina weer ak weer dafa jegeñoo ñu ngi wax ne weer dee nga xam la ngay am foofu la ko wala kaano commencé ngeen baal ma ci wax weer dee nga xam la ngay am fa la ko wala kaano commencé salaire ñu ngi ko tudde lan du touché damay touché ji sama salaire booy loolu laal rek boo laalee da ngay teggi sa loxo looy touché muy jeex kon nañ dem liggéey ngeen baal ma am na solo alors man laay bu amatul am na solo foofu li ma gis mooy mu ngi wax xale yi nañu gëm seen bopp gëm sa bopp la tudd waaye tamit xam nga xale yëpp yàlla deful ñu gëm seen bopp mais état bi tamit peut-être am na loo xam ne daf ko warloo ak ñenn ñi si xale yi muy l'emploi des jeunes maanaam jox xale yi ñu xëy jox xale yi ñu gontu bu ñu mënulee am xëy ak gontu bi te as tuut bi xale yi di investir pour mën a dem traversé ji dem foofu sa Espagne mun nañ fi toog liggéey ko donc état tamit am na pour gunge leen si lu ndaw loolu ngir mu mën a leen jural ba nga xamante ne gëm seen bopp boobu ñu mën a toog di leen ko mën a def waaw foofu li ma la fi wax toujours rek mooy état bi aussi war na leen a mën a investir ci parce que suñu mag ñu baax ñi dañ daan wax ne àddina boo bëggee teere ci mujjub jamono na nga fonk mbay na nga fonk géej maanaam napp gi na nga fonk càmm gi est-ce que xale yi ñett yooyu mag ñi waxoon ne mooy mujje àddina est-ce que xale yi nangu nañu ko actuellement et pourtant bu ñu demee bitim réew dañu fay bay xoolal fii li fi nekk ci ay terre yi ñu mën a bay boo génnee ci àll bi waxuma Dakar mais boo génnee ci àll bi rek li fi nekk ci ay suuf
d'accord géej gi fi mu nekk ni amatul jën. voilà dëkk foofu sax nag la ñu bëggoon ñëw. très bien si géej gi amatul jën. waaw am nay jamono ñun Yoff dañuy toog jën wi day bari ba tuur boppam ba teeral boppam. léegi lan nga fa seetlu. mais waxuma la léegi sama doom day dem géej. day dem ñëw di indi dara dul ñetti walas wala ñetti wal. léegi lu ko waral loolu. li ko waral mooy. ñëpp xam nañu ko. muy lan muy bateau yi chaloupe yi nga xamante ni dañu feese géej gi. sama xam-xam nag àggul ci yan niveau la ñuy kii waaye ñii dem di ñëw. nee nañu fa ñu war a nappe ñoom ñoo fay napp te man maa ngi damay toog ni jàkkaarloo géej gi. géej gi di guddi gi da ngay gis lampe yi mel ni Ndakaaru. lampe boo gis nag mu leer nañ. xamal ne chaloupe moo fa nekk. loolu nag moo tax géej gi amatul jën. bu jëkkoon dañ daan toog sama buntu kër suñu ponkali gaal mooy gaal yi du mbëkk bi. dañ ko daan yëpp ay saaka ba mu fees. lu mat juróomi gaal. ci benn quartier. quartier bu nekk def loolu. waxuma la comme ni kakatar raare léegi kakatar. mu raare léegi. loolu noonu la raare. sax wala mu gën wala mu raw. bu jëkkoon dañ daan yab gaal yi ba gaal yi fees amatuñ fu ñu yab gaal yi ñëw rek léegi ay camion yi yab suuf. léegi camion yab si jën yi indi Yoff. ndax na napp ga meloon. liggéey ak napp gu bari liggéey ak jën bu bari. léegi nag loolu kenn gisatu ko. li ko waral mooy wax dëgg yàlla gaal yu bari yi ci géej maanaam bateau yu bari yi ci géej. te boo ma ne contrôle bi ci war am na ci. parce que dégg naa ne am na yoo xamante ni amuñu sax licence. te ñu ngi fii def lu leen neex. li ci gën a garaaw aussi dañuy war suñuy doom dañuy fekk gaal yi ci biir géej au lieu kon ñu moytu leen wala dañuy daw dal seen kaw. am na si ñoo xam ne dañuy def loolu. ak aussi li ci gën a bari aussi mooy pollution bi aussi ci biir géej. parce que géej ni ngeen bañ a salte fii gis ngeen fi ni mu salte. géej aussi jën bëggul salte. géej gi tamit li fi nekk ci salte bari na trop. parce que nit ñi tuureetuñu. tey dañu tayal. oto mbalit day romb ñu tëdd di nelaw bu ñu paree gàddu seen mbalit. wàcc ci géej tuur yooyu aussi jën bëggul salte. nit bëggee hygiène noonu la jën bëggee hygiène. loolu tamit ci la bokk. bateau yi daal ak pollution bi wax dëgg yàlla ñoo tax géej gi amatuñu dara. am na aussi ay filet yoo xamante ni dégg naa. bu ñu dugalee yuus sax doo ko jot. ah bu ñu nappee yuus sax doo ko am. dara doo ko am dara. man damay toog ni sama buntu kër mbaal day mbaal léegi teer. xam nga lu muy génne. salte kese. salte kese li may wax yàlla tax may wax. dëgg la waxuma pour le beau jeu des nit déedéet. yàlla kese moo tax may wax. mbaal day napp teer du génne dara lu dul salte kese. nga xam ne kon àddina tukki na. kon foofu Jaraf wax ngay wax ju am solo parce que kon tudd nga pollution de la mer. te ñëpp xam nañu bu amee rareté des poissons day am maanaam géej gi du am jën. waaye à part loolu nga wax lu am solo si licence yi bateau de pêche yooyu. kon tey da nga ne ñett yi na xale yi nangu fa dellu. muy napp gi mbay bi ak càmm gi. waa kon foofu léegi photo xale yi la wala photo état la. loolu photo état la. parce que licence de pêche yi état ñoo koy joxe. contrôle sur mer ni alkaati yi taxawee si tali bi di contrôler oto yi. mais noonu la ñu war a duggee ci géej gi am nañu marine. am nañu ay sol bi yu mën a contrôler noonu la ñu war a duggee ci géej gi di contrôler. di contrôler bateau yi nga xamante ne ñi am nañu ci yoon wala amuñu ci yoon. aussi licence yi aussi warul jéggi dayoo. parce que ñun yoruñu géej gu rëy yoruñu océan boo xam ne dafa na yàmbalang ba ku ñëw rek mën a napp. am nañu ay jën yu baax moo fi amoon fii. amoon nañu ay fruits de mer yu baax yu neex. ay kii ay kanax kenn gisatu ko Sénégal. def naan sax yéen xamoo leen kanax. waaye ñun xam nañu kanax. xam nga loolu ay fruits de mer yoo xamante ni dafa baax ci wér gu yaramu doomu aadama. kenn gisatu ci dara. kanax yi loolu xam nga du photo état parce que sol oxywul foofu loolu ciy xeer lay nekk. ba tey ma dellu si pollution bi ma lay wax. moo dàq loolu lépp. mais état la plupart des responsabilités. ñoom ñoo ko yor ci napp gi. am na solo waaw. Khady. am na solo waaw Jaraaf man moom fi ma bëggoon xuus ci comme man Yoff laa dëkk. donc coutume bi fa nekk daanaka xëy na am na lu ma ci xaw a xam tuuti.
ma ne comme Yoff laa dëkk man. daanaka coutume yi fa am xaw naa am lu ma ci xam tuuti. li tax Yoff am jaraaf yu bari. loolu bëggoon naa rek nga baal ñu rek leeral na parce que question boobu yàgg naa ko bëgg a poser comme occasion bi nag présenté wu na. nga leeralal ñu ci rek lan moo tax Yoff di am jaraaf yu bari pas Yoff sax mais dëkku Lebu yi. dañuy faral di am ay jaraaf yu bari donc da ngeen a juboowul seen biir. xëccoo bi voilà da ngeen a juboowul seen biir wala lan la daal nu mu demee bëgg nañ ci daal am ay leeral. waaw loolu mën naa ci tontu bu baax. sama waajur jaraaf Issa Mbengue bi mu fi nekkee. defe naa yeneen ñetti jaraaf ba ci ñeenti jaraaf ñu ngi fi woon. te terewul Yoff di dox. xam nga àddina. boo demee ba jamono biñ toll nii dafa uute ak jamono bu njëkk ba. bu njëkkoon dañu ne dañ daan wax ne mbooloo mi lu mu bari bari naka kenn jiite waaye jamono biñ toll nii. xeet bu nekk ak ka fa war a falu. am na ñoo xamante ni war nañoo mën a toog ba ñu seenu xeet fal leen mais ñoom dañuy préféré gis ne lii doxul ñu ne ñoom dañuy falu mais foofu li ma ciy wax rek du ma critiquer kenn. waaye man de ma part personnel. li ma doon ci sama waajur. moo di jaraaf yi jaraaf lu mu doon xam nga jaraaf dañ ne mooy le président de la république lébu. moo tax loolu nga question boobu nga posé. du ma ci xaabaabal. parce que ku nekk ku fa falu rek war ngaa falu. waaye mën a falu mën a jariñ moo ko gën. dëgg la man li nga xamante ne moom laa doon na samay waajur. ci loolu laa bëgg ku ma ci fekk rek doo ma jéppi. bëgg naa sama population ma jegeñe ak ñoom. bëgg naa sama population lu ma leen mën a dimbalee ma dimbale leen ko. bëgg naa environnement ba ma nekk ki xam na ci dara ku fa jaar. ne est-ce que fu la neex yendu fu la neex fanaan fu la neex toog boo seetee sax doxandéem yi laa gën a fonk ka ña fa dëkk parce que gan teeru lañ ko tudd. teeru teral. loolu la Lebu xam sax. très bien. kon nag gis ngeen wakaam gi ñu nekk nii tey ñaati jàkk ñoo fi nekk. bëri na jàkk yi bari na. waaye ku nekkaa ngi noonu di julli di ñaan ci borom bi. na ku nekk téye li nga téye rek. te di ñaan si suñu borom tey jéem a liggéey loolu nga wax ne jubboowuñu tamit ñàkk jubboo amul man jaraaf yi fa nekk amul benn jaraaf boo xamante ne am naa ak moom xaar ma yàlla. ku ci nekk man ak moom dañuy waxante lu baax dañuy demlante dañuy dikkalante bañ nañ ko ba conseil des notables de Yoff ñun ñëpp ñoo fay daje. ñun ñëpp ñoo fay daje. te ba ñu fa dajee tamit ñun ñëpp ñoo toog xalaat ne li jaraaf yi bari na. ndey ji réew yi bari na saltige yi bari na mais war nañoo am kenn koo xam ne ki mooy suñu porte parole. ñu jël ki nga xamante ne nii mooy jaraaf Séni Gueye. ñu def ko chef du village de Yoff. ñun ñoo ko def ko bopp. kon def naa ne ñàkk jubbu amul foofu. ñu jël El Hadj Babacar Mbengue bi nga xamante ne nii mooy ndey ji réew ja ba pare mag ci coutume bi. may ngi daan wala bokkul. mooy ndey ji réew ji mag ci coutume ba. ñu def ko secrétaire général bu conseil des notables de Yoff. kon xam nga ne ñun ñàkk ñoo juboo ñuy bokk benn conseil di waxtaan di nasandoo di noccendoo. ñàkk ñoo juboo xëy na am na ay loolu mënul ñàkk ci àddina ay clan yu fa am ay petit clan yu fa am mais clan yooyu terewul dëkk baa ngi dox na mu war a doxee ñaar ñooñu ba leen tudd mooy mag ña fa nekk waaye des na ñeneen ay jaraaf Mod ba Sekk nga fa jaraaf Pedara nga fa jaraaf maam Ousmane nga fa man maa nga fa defe naa ne loolu la te ñun ñëpp vraiment on s'entend très bien ku ci nekk da nga boo toogee da ngay seedal sa morom seede bu rafet kon nag ñàkk a jubboo ñàkk a déggoo amu fa waaye li ma la wax toujours nag jàkka jàngoogu ku mën a nodd rek noddal waaye na baat ba neex ni Samba Sine di nodde na baat ba neex looloo am solo moom la ñu jox ba sax xarit fekkee pare waaw El Hadj waaw xanaa di la dalal di kontaan ci dal bi ngay nangul wax dëgg yàlla te ñu waroon la fekki ngay kilifa bu mag ci diwaanu Yoff ñoo waroon jël suñu caméra fekk la ba sa place jël la waaye oyof bi nga oyof moo tax nga ñëw nangu ñu lii tey ñu doon nag mbégte bu rëy ci ñun ak vraiment succès bu mag ci chaîne bi ndax nga déplacé fekk ngay autorité boo xam ne nag coutumière bu mag ñëpp xam ne sa dayoo ci Yoff tey nga nanguñu lii ñu ngi lay ciy gërëm di la sant waaye dañu gis tey ci actualité politique bi ci source A
am benn kilifa diine bu mag boo xam ne ma nga ca Daara Jolof ne dafa dugg xaw la gis loo xam ne yàlla da ko woon te dañu gisoon mu génn ay sarax te ñu amoon tàmm at bu nekk ñi nga xam ne mooy comité lébu ñoo doon dugg génn saraxu Dakar ñu ne Dakar kat dañu ko war a génneel sarax loolu dafa mel ne toog naa ay at bi fi Abdoulaye Wade jógee ba tey xaw ma nag Macky Sall mais déggatuma ñu ne Dakar saraxam ñu ngi koy génne te bu fekkee Dakar dafa nekk ci dëkk boo xam ne xale yaa ngi jël yoonu gaal gi di dem agression yaa ngi bëri ay lakk ay nit yooyu yëpp ñu am est-ce que communication bi war ci dignitaire lébu yi pour ñu génn saraxu Dakar ndax saraxu Dakar état moo ko war a joxe war a citoyens yi nekk ci Dakar ñoo war a cotiser joxe ko wala lébu yi rek ñoo ko war a génne fan la problème bi nekk ba nga xam ne tey kenn déggatu ne saraxu Dakar ñu ngi koy génne pour Dakar am jàmm ndax bu ñu ko doon génne am na accident yi doon dégg agression daanoon ko dégg nit ñi dañ nekkoon ci jàmm mais léegi nag dama xamul communication boobu fan la am impact bi nekk fan la kii bi nekk blocage bi nekk ba kenn jotu ci. waaw foofu moom dinaa ci sawar a tontu trop. parce que ngaa dugg sama domaine. waaw. saraxu Dakar. waaw. daana am. waaw. waaye boo déggee saraxu Dakar xam nga yàlla mooy jël tur barkeelal ko. waaw. waaye Yoff gi ma jóge moom ak Dakar mooy ndeyi Dakar. waaw Yoff. mooy ndeyi Dakar. Yoff ba muy am indépendance c'était en 1432. la Yoff am indépendance. 1400. 1432. la Yoff am indépendance fal gouvernement am. def naa ne kooku dëkk Yoff bu fekkente ne ay maamam a ngi koy dee wala ay papam li ma koy wax xam na li may wax xam na ko. waaw kon xam nga ne Yoff a mag ñii ñëpp. moo mag ñi ñëpp. te booba Yoff am na maturité fal jaraafam muy président de la république lébu fal ndey ji réewam muy le maire indigène fal le saltige muy le ministre de la défense et de la guerre. kon xam nga ne ñi yàgg nañu organiser wu. yàgg organisation bu rëy la. te organisation boobu ba ñu koy def booba lii ngay wax ni booba loolu la ñu xam ay mbaatoo ki soow ay mbaatoo ki soow Yoff lébu jàng nañu alxuraan waaye am nañu lu ñuul lu bari xam nga Yoff c'était habité par des Socé. ay Socé. Yoff c'était habité par des Socé. te defe naa ne Socé ku ko xam ne. am na lu ñuul am na lu ñuul am na lu weex. waaw kon nag kooku ku jàkkaarloog moom jàmmarlantoog moom ba jëlee ko fi. waaw am na lu yàlla def ci yow. da ngay xool jën fa mu nekk nu mu sore. waaw yàlla mën laa may xel nga yatt gaal yattub joow dem bu ci biir ndox ma. jëlee ko fexe ba fekke fa mu nekk nga jëlee ko fa. waaw kooku naan lébu dafa dof xam nga ne yaa dof. waaye moom dof wallahi ah wallahi donc lii nga wax ni lu am solo la. waaye jamono bee yàqu léegi xàmmeetuñu ñiy taxan ak ñiy raas déen. daf si am comme sama doom ji wax na ko léegi ne jaraaf yi bari nañu saltige yi bari nañu ndaw ji réew yi bari nañu waaye nag cin bokkul safin de. waaw. waaw cin bokkul safin de xam nañ ci dara ñun. ñi nga xamante ne dañuy génn ne ñoom mën a joo gis rek du yow. waaw. les tonneaux vides font beaucoup de bruit. waaye ñun ñi xam suñu bopp. man tey la lan du alxamis. tey sax xëy na du ma dugg ci xàmba yi waaye altine bii paase. bii nii. waaw. heure bi mu ma fekkee ci biir. heure bi mu ma fekkee ci biir. boo seetloo ndakaaru comme niñ koy waxee ndakaaru du ndakaaru rek. ndakaaru lañ koy tudde mais du ndakaaru rek. du Dakar rek. waaw boo xoolee Yoff moo ci gën a nekk dëkk bu paisible. ñu bàyyi ñu suñu cosaan. waaw loolu am na. dëkk bi gën a paisible ci dëkk yi Yoff ci la bokk. ci la dëgg la. moo ci gën a paisible. moo ci gën a paisible moo ci gën a dal bàyyi ñu suñu cosaan. man boog bàyyiwuma sama cosaan. te maa ngi ñaanal sama askan. maa ngi koy jéem a lawal nag. waaye dama am frontière. foo yem. waaw dama am frontière. parce que Yoff moo la waxee ne c'était fondé en 1432 seen gouvernement. année boobu la ñu xeex ak jàmboor maanaam mooy kajoor Yoff rek moo ma sa xeex ci lébu gi Yoff kese moo ma sa def bataille ci lébu gi la bataille de jàmboor bi ñu xeex ak ñoom xeex ñoom moom ci ay fital ñoom nag ay fital la ñu yoroon ak i fitt ak lu nekk waa Cees yi waaw waa kajoor waaw ay fitt ak ay fital ak lu nekk la ñu yor waaye ñun bi ñuy xeex ak ñoom dañuy xeex ak ñoom mystiquement la ñu xeex ak ñoom
gis nga île boobu ci Yoff. waaw Tëngéen. waaw la ñu xeexee ñoom yëpp foofu lañ basé woon. suñuy maam def lu ñuy def suñuy xar baax joxe ay tegtal joxe ay ndigal ba waxtu ba jot loolu jóg dal seen kaw ñu dàq leen nag ba kañak xam nga kañak. kañak mooy fan. kañak. maanaam boo dem ba Morolan. ah. am na usine bu ñuy wax Morolan foofu. xam naa ko waaw mooy defar ndox mi. foofu la Cap Vert yam. xam nga loolu dafa bokk dañ ko boo léegi ci Thiès. mais foofu la Cap Vert yam bi ñu leen dàqee ba foofu ñun foofu lañu yem waññeeku. rëdd foofu ne ñun suñu alal fii la yem maanaam suñu territoire fii la yem. donc foofu la Cap Vert yam. te loolu yoo fa ko rëddoon kenn rëddu ko. ku mu neex na nga ñëw défier ma wax ak yow. waaw yoo fa ko rëddoon kenn rëddu ko. ak ña leen jàppale woon. te ña leen jàppale woon mooy suñu maam yi ñu àndal muy rab yi. muy maam Njere maam Waré Mool maam ainsi de suite maam waaw kooku ngay wax maamam man nag sama maam lay jiital maam Waré Mool kooku nekk ci géej gi nekk ci jéeri ji. waaw maam Waré Mool Samba. waaw moo nekk ci géej gi nekk ci jéeri ji. si suuf si ak si géej gi. waaw c'est que moo dëkk ci île ba kenn dëkk fa ku dul moom ndegam xam na li may wax ndegam du gone gisul kenn kuy yóbbu nag île di ko fa def dara te du sama famille def naa xam ne si dara moom suñu famille ñoo fay def chaque année ñu yóbbu fa nag def fa sacrifice ñaanal dëkk bi def lu ñuy def waññeekuwaat ñibbisi moom moo fa dëkk moo tax mu ne maa nekk ci géej gi maa nekk ci jéeri ji maam Njere kooku gan la gu fi ñëwoon amal ñu njëriñ trop boo seetee xeex boobu ma lay wax moom moo ko xeex maam Njere xeex boobu ñu xeex moom moo ko xeex ba ñu ko xeexee ba yeggal nag ci la boo gisee tuuru maam Njere am ci la wax ne dama bëgg lii nga xamante ne nii tey am nañu ko muy ndam chaque année ngeen di ma ko feetal. loolu moo waral chaque année ñu rey ay nag feetal ko fecc kii yow xam nga ñaanal dëkk bi. léegi tuuru mi lan moo tax mu nekk ñaari camp parce que dafa am waa kër Baye Daouda Seck ak waa kër Binta Ndiir. loolu mooy li nga laaj ci jaraaf yeeg saltige yeeg ndey jiiral yi rek ni ñu bare xam nga bu jëkkoon. maam Fatou Diouf moo ko daan def lu ko yóbbu foofu. ah bu jëkkoon xam nga maam Fatou Diouf moo ko daan def. waaw ah. waaye ñu dem ba ay jëmmi jamono ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak maam Daouda Seck bon bi maam Fatou Diouf génnee àddina. fala samay maa yi commencé. xam nga bon ñun en tant que coutumier pour dëkk bi apaisé wu ñoo léegi année bi na ko famille bi def année bi na ko famille bi def mais ci yoon buñ jaaree ci yoon rek ci yoon ñun ñi ñoo war a décider tuuru maam Njere kaña lay am ak nañ koy def ak ku koy def ci yoon rek mais nag boo yoree njaboot ak kanaar da ngeen jiital rek di xool nu mu gën a rafet rek nga defee ko moo waral ñaari tuur yi am mais du dara. d'accord alors Jaraf am nañ beneen question bi nga xam ne également bëgg nañ la ko poser ci jamono ji en tout cas ay bés yuy génn am na coow lu amoon fii ci Yoff diggante maanaam ndawu Yoff yi ak waa gendarmerie coow li lan moo ko waraloon ak itam ndaw su jigéen soosu nga xam ni ci bañ ko interpellé maanaam. lii nga xam ni mooy opération de sécurisation bi amoon fii ci Yoff mu mujjee cee ñàkk bakkanam coow li tamit na ci cour tey ji coow li yéen ak gendarmerie lan la. Yoff la woon wala Ngor. loolu Ngor la. li may wax ni Ngor la mais dañ ma nekk question bi nañ la ko posé comme te dignitaire nga fii moo tax ñu balaa ngay dem ñu bëgg nga am ci lu la leer. waaw dama bëggoon mu leer rek loolu mën naa ci tontu. waaw parce que Yoff laa dëkk Yoff ak Ngor benn la. bi coow li amee bon dama interpellé directement. le chef du village de Jaraf fekk may dégg version bu nekk fi ma jëkk a wax daf ma wax ne ma gendarmerie dañuy jàpp benn xale bu jigéen dóor ko ba mu dee mais kilifa du déglu benn version rek ma daal di oo Jaraafu Ngor bi ma laaj ko ne ko waa man li may dégg ci Ngor lan la mu ne ma version yooyu avant ma poser ko question daf ma ne version yooyu ngay dégg demewul noonu mu ne ma yow xam nga ne jamono bi ñu toll nii Ngor dafa yàqu yaxet délinquance bi ëpp na dayoo prostitution bi mu ngi yokk njaayum drogue bi mu ngi yokk
lu bon loo xalaat ci àddina rek mu ngi ci île de Ngor bi mu ne gendarmerie jëlul seen initiative jëlul seen responsabilité pour ñëw Ngor ñun communauté Ngor ñun ñi nga xamante ne ñoo yor Ngor ñoo demandé gendarmerie pour ñu ñëw île de Ngor ñëw ci plage bu Ngor bi gis la fa nekk parce que ëpp na te ñun yarawuñu loolu ñun kenn yarawuñu ci loolu kenn yarawuñu ci jaay sa bopp kenn yarawuñu ci maanaam lu buur di tere jaay yàmba yooyu genre yooyu bëgguma ko sax tudd parce que man kii xam na ma sama waa kër amul kenn sax ku siy tux cigarette bariw fa de donc bi ma ko laajee mu wax ma mu ne ma bi ñu defee loolu ñu def ay rafle xale bu jigéen boobu ñu wax ne dañ ko dóor ba mu génn àddina dafa amee woon ay crise bi mu defee crise nag comme que ñoom xamuñu dañ bu ñu xamoon ne crise la peut-être ñu kii ko mais dañu yaakaar ne rab la te comme que xamuñu rab booy xale yi gendarmerie yi xamuñu rab boo dul lébu xamoo rab bi xale bi defoon ñu ne am ku nekk ci biir oto bi dafa daanu ay rab ñu ne kon ñoom nañ ko wàcce parce que ñoom xamuñu loolu paraît-il laay wax man damay je pense ne xam nga léegi bi ñu ko wàccee paraît-il que si loolu noonu la kiyee ba ni mu génnee àddina voilà donc foofu aussi ma ciy wax rek di ci dànkaafu la jeunesse que ne loolu ñu def pour ñoom la parce que dama koy wax fu ma toog dama koy wax lébu xamul lu bon boo génnoon fii mën nga dem ba Yoff doo fekk lébu bu taxaw di yalwaan wala nga romb ak kuy nii di yalwaan doo ci gis lébu xanaa lébu bu ci jóox buñ ne lébu la tëdd lébu dëgg la lébu buy def fi ñàkk fayda amul léegi la àddina yàqu bu jëkkoon sax daawoo gis dem ci kaso fekk fa lébu prison doo fekk lébu ci prison mosoo daawoo ko gis léegi nag ah ñu nga fa parce que des fois dañuy ku ñetti suñu alal jaay ñu doole ñu naa an sa kayit nangam sàngam amuloo kayit yi buur di wax te alal ji yaa ko moom ci loolu xëy na ci ngay doxe ba dugg kaso waaye bu dul loolu lépp bu dee fi ñàkk fayda daawoo ko gis foofu aussi tamit may kiiwaat aussi suñu force de défense yi ñuy am tuuti yërmande ci xale yi parce que xale toujours day yëg am na fa boo fa tolloo dootoo li ngay dawal sa xel du bari li ngay yëg sa doole rek sa yaram loolu ngay gis foofu yow bi nga xamante ne ni dem nga école de formation am na lu ñu def sa bopp yow yaa war a tane ñi nga jàkkaarloo xam ne ay ndaw lañu comme yow waaye li nekk ci yow nekkul ci ñoom nga am tuuti dawal expérience dee mën naa ñàkk ci kii man damay xool ay France 24 ay tout ci maanaam télévision yenn yi mais du ma gis manifestation yoo xam ne ni day am ñu dee pourquoi pas nag ñun en Afrique chaque fois manifestation am dee yi bari qui veut dire que ne mais kii bi des na formation bi des na expérience bi des na parce que bu fekkonte ne seen formation nan leen ko defee à la lettre dañ koy appliquer à la lettre ci biir sur le terrain mais yooyu mën na ñàkk man nga sonal xale bi ba ëllëg lii mu defoon tey du ko def ëllëg mais pas pour nga jël ba kenn man loolu je suis très contre. d'accord loolu am na solo alors leneen également balaa ñu joxewaat parole bi maanaam dañuy faral di seet leneen la nga xam ni peut-être que dundoon nañ ko ci ay weer yu ñu génn ak moom Abdoulaye Makhtar Diop donc moom nekkee bañ ko amee ba moom nombal tànk li nga xam ni tey ji yor na ko am na ñu bëri ñu doon wax ni dignitaires yu lébu yu ci bëri ànduñ ci ndax yow tey ji mën nga ñu indi leeral ndax Abdoulaye Makhtar Diop dignitaires lébu yëpp dañoo nekk ci ginnaawam ci par bi nga xam faloon nañ ko ko. waaw Abdoulaye Makhtar Diop ak Papa Diagne ñoom ñaar ñëpp ay grand sëriñ lañu. Dakar. li ñu yor ñoo ko moom man li ma yor maa ko moom ci sama waajur laa ko jële ñoom li ñu yor ñoo ko moom ci seeni waajur lañ ko jële c'est-à-dire question bi dafa des parce que boo déggee ñu bari naan li ñu yor moomuñu ko non non waxuñu li ñu yor moomuñu ko dañ naan waruñoo jiite lébu gi. justement. très bien foofu nag laa bëgg nga ñëw. loolu mooy question bi. xam nga foofu li ma lay tontoo rek mooy xam nga dama la wax ne la république lébu est fondée en 1432 ma wax la ñi nga xamante ne ñoo am gouvernement bi est-ce que dégg nga ci grand sëriñ. xam nga déggoo gis ma tudd ko ci. ah booba grand sëriñ amul.
donc Jaraf est plus ancien que Grand Sérigne. Ndeye Yuréer est plus ancien que Grand Sérigne. Saltigué est plus ancien que Grand Sérigne. Grand Sérigne seen maam bi mu fi ñëwee suñuy maam ñoo leen dalal xam naa ne bu ma ko doon expliquer du xaj ci émission bi. day gudd. du fi xaj pour ma expliquer ko clairement du fi xaj. mais seen maam bi mu jógee kokki ñëw fi suñu maam moo leen dalal fi ñu jaar yëpp mën naa ko wax mais du xaj ci émission bi. ku ñu ko nekk Grand Sérigne bi Thierno Mbaye Sylla li mu doonoon. ah Thierno Mbaye Sylla ban lu mu fa doonoon. bi mu nekkee Grand Sérigne. moom Grand Sérigne la woon. waaw mais dama lay expliquer rek Grand Sérigne. li tax mu am. Grand Sérigne. bi seen maam ñëwee fii. suñu maam dañ leen dalal. booba ñun ñu ngi ceddo gi lañ ko doon topp. ñun booba topp ñu alxuraan bi carrément. ceddo gi lañ ko doon topp. xam nga aussi lébu gi dafa am ay tribu. juróom-ñaari xeet moo fi nekk. mu ngi mel ni tey man ak àll ñu bokk ndey ak baay. Kouthia bokk ak ñeneen yow ngeen bokk ak ñeneen. supposons tey histoire am man may Jaraf war ko àtte sama jarbaat toog sama boor su ma gàttee xel du ma àtte yoon benn ci critères yi ñu fale Grand Sérigne baneen bi mu doon afisul xuraan doon jàngkatu alxuraan ñu jox ko suñuy doom mu di leen jàngal alxuraan ba mu demee ba jëmmi jamono ba mu yàgg fi mu ñëw ci suñu maam nekk ñun man de wax dëgg yàlla su ma sañoon am fi soxna suñu maam boobu tontu ko ne ko ah loolu de mën na fee mën a nekk waaye man de ki ma fi yor dafa desee nekk nit carrément maanaam dafa am laago mu nekk soo ma mayoon muus sax ma sëy ak moom booba nag loolu mu bëgg noonu dafa am ku ko digal dafa mu jóge muy guddi jóob di kaañ alub kaañ kenn ma su ko dépassé pour wan la rek ne lébu dañ ma sa respecté seen territoire alub kaañ kenn ma su fi dugg ñëw alub kaañ dugg Ndakaaru te jaaroo poste douane kaañ ma fa nekkoon moo doon général il faut nga jaar fa wax ak moom mu jox la autorisation nga mën a dugg kon xam nga ne lébu yàgg nañu organiser très bien kaañ moomu moo ko digaloon fekk ñu am lu fu ñu jaar ñoom ñaar xeex nañu guddi xeex bëccëg def ba kaañ xam ne kii nitug yàlla la mu soog ko jox autorisation nekk nag fa nga jëm ay nit ñu noble lañu ay nit ñu riche lañu riche bu xaalis déedéet richesse bu xaalis richesse dignité la ak comportement booy am sa biir intérieur mu nekk ñooñu boo bëggee intégré ci ñoom boo fa toogee ba ñu xam la jéemal ut soxna ci ñoom boo amee soxna ci ñoom di nga bokk seen biir loo fa jur ñoom lu ñu séddu da nga ciy séddu maanaam lu ñu tëggoo rek yow da nga koy tëggoo parce que am nga fa doom loolu moo waral mu ñaan fa soxna ñoom may ko soxna suñuy wax Ngoone Mbeng Ngoone Mbeng moom moo jur Jal Jóob ñu nga xam Ngoone Mbeng nga yaay Jal très bien Sëriñ Dakar nag li tax ñu fal ko ñaar yooyu ma la wax loolu la atte ba ak alxuraan bi ñu ne kii kat comme que bokkul ci fenn ci ñun il est neutre nañu ko fal Sëriñ Dakar mu du ñu àtteel ak di ñu jàngalal suñuy doom waaye ba mu fa amee soxna nag soxna si bokk si ñun bokk di suñu xeet di suñu deret di suñu lépp am fa ay doom jooju di jal bi Sëriñ Dakaaru génnee àddina jal doon na Sëriñ Dakaaru ba mu ngi mel ni man samay maam bi ñu génnee àddina samay waajur di doon na ba aussi ci man loolu moo indi Sëriñ Dakaaru foofu tamit li ma leen fi wax ci ñi nga xamante ne dañuy critiquer Sëriñ Dakaaru naan war ñoo jiite lébu geeg nangam sàngam mais li ma leen wax sànq rek na ku nekk gëm sa bopp waaye barke yàlla moo koy def ci nit xam nga jël mu ngi faloo ci àtte dëgg mu ngi faloo ci alxuraan xëy na loolu moo tax sama xalaat loolu moo tax yàlla barkeelal seen ak fal ba ak lépp luñ mënti wax lépp luñ mënti wax seenu tur moo gën a siiw ci lébu gi jaraaf la su ma neexee gënuñu maa siiw wala nangam sàngam déedéet seenu tur moo gën a siiw ci lébu gi ñoom Grand Sérigne nit da ngay nangu dogal suñu borom mu ngi mel ni jaraaf yu sundoy nii ci Wakam
ma jógee fii ci moom laa jëm sama xarit intime la ñooy nekk guddi ñooy nekk bëccëg jaraaf yi fi nekkee kan ban jaraaf a fi gën a siiw ah mais nit da ngay nangu dogal nit da ngay nangu dogal jaraaf la nangam la mais du tere nga ne kii kat moom la yàlla def wax dëgg yàlla aw turam moo gën a siiw suñu tuuf au conseil bii muy wax si Wakaam Yoff la jóge man ak saltige sénégalais ñoo ko initié woon ak beneen tubaab bu ñuy wax Eric Neven Eric boobu sax moo indi au conseil bi ñu ko formé ñu indi ko Wakaam su booba xam nañ ne jaraaf si subay bu ñu jàppalee mu dem ñun ñoo ko def président au conseil des notables de la presqu'île du Cap Vert man saltige sénégalais kese ñoo ko fal da ba tey conseil yow xam nga si dara ba tey conseil baa ngi dox kon foofu lu ma la bëgg a wax nit ne la nit da ngay nangu dogalu suñu borom. dëgg la boo nangoo dogalu suñu borom sa martaba day yokk. day gën a yokk rek day gën a yokk. waaw kon foofu li ma la wax si grand sëriñ noonu rek la demee ku nekk yaa ngi ak sa pal waaye suñu pal nag suñu waxantee dëgg rek suñu pal. moo du moroomu sax pal ak grand sëriñ parce que soreyaatu nañu trop waaye tamit. am nañ ci wàll parce que am nañ ci maam. ñun dañ ci am ñaari maam ñoom ñu am ci benn maam. waaye seen benn maam boobu yàllaa ko barkeelal nañu nangu dogal waaye. loolu am na solo. mënuñoo fexe ba Ablaye Makhtar du kilifa ci Ndakaaru. mënuñoo fexe ba Papa Diagne du kilifa ci Ndakaaru. donc ñii dañ fi toogee njaajeen ñi ñii toogee fi njóobeen ñi. déedéet ñoom ñaar ñoo bokk maam. mais kii dafa toogee si tànku way jur bu jigéen kii foofu du ma ci dugg may ma tuuti rek ma ñëw foofu du ma ci dugg. mooy li ma la sànq rek si jaraaf yi ak saltige ak ndey ji réew yi. jàkka ji. si la boobu jàkka ji ay min barbaa boobu ku mën a nodda rek nodda. noonu la demee. léegi ñoo bokk nag benn maam bi. waaye yàlla def na tey dem nañoo dem ba retrouvé wu ñoom ñaar. ba fu ñu waxee Papa Diagne danaan Ablaye Makhtar yaay sama mag waxal wala Ablaye Makhtar yaay sama mag defal kon àddina moo demee noonu. ku nekk da ngay jéem a yëkkati sa drapeau papa man sama drapeau mbaay laay yëkkati sama papa drapeau am laay issé Ablaye Makhtar drapeau maamam lay issé wala drapeau papam lay issé Papa Diagne drapeau papam lay issé parce que ku nekk xamoon na grand Serigne Bassirou Diagne kon kooku du génn àddina muy naax saay ah kon nañu ñaan yàlla rek yàlla defal ñu sutura amiin defal ñu jàmm ci réew mi amiin jéem a boole xol yi loolu rek moo am solo dëgg la léegi jéem a boole xol yi ku nekk nag la nga yor rek waar wa nga yor rek nga di ca bay mbay mu rafet ci kàttan suñu borom am na solo léegi jaraaf lan moo indi ay xonq bopp ay beeñ ay yuur waaw loolu aw xeet la rek boo demee màkk démb boo demee màkk démb xeetu yooyu mu nga fa woon c'est les 12 tribus bi may ma tuuti ma ñëw foofu dama siy dugg sax boo demee màkk démb xeet yooyu ñu nga fa woon boo duggee ci Sénégal Yoff rek Sénégal mën naa Sénégal lébu gi rek ñoo ci am xeet yooyu loolu lu mu war a tekki nekk na kon ka weexoon démb tey mu ñuul tey xam nga dafa am loo xamante ne ni la Cheikh Mbacke daan wax ndegam tandus rek la ñun ñoo dàq tandus ci àddina wallaay lépp lu ñu waxoon ci max bi yu démb ndegam tandus la ñun ñoo ko tandus ba mu nekk fii tey si ay xeet doo ko gis fenn futut ci màkk ak lébu gi lay 12 tribus bi waaw màkk ak lébu gi rek la waaw dëgg la day wane léegi xeet bu ci nekk dafa am lu mu signifié wala non amul lu mu signifié ku nekk rek da nga téye sa waaso rek aw ay xeet la rek na mu amee woon démb sa màkk muy les 12 tribus bi tey noonu la amaatee ay signification la ay tegtal la rek nit ñeen nag dafa dellu si waat bët xool foofu nag du ma ci dugg parce que man gëm naa ne Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam la mooy sallallahu alayhi wa sallam wallaahi ne mooy démb mooy tey parce que fa ma dëkk kii xam na ci dara am na si ñoo xamante sama kër benn robinet SDE moo fay dox benn robinet te si suuf laa ko def pour jaamu yàlla yi ñu fay jaar la ci des lépp damaa bënn teen muy bal te teen ndox mu neex ma nekk ci jàmmalaay mu ñëw ba sama wallaay ma dawal ko ba ci mbaarum géej waa mbaar mu di ci jàpp di ci naan incha allah seetal Sénégal ko fi ma moom moo dëkkee noonu ñëw ba ci taatu géej gis naa ko boo tànkee si ndoxum géej mi naan mu saf sàpp ak xorom nga def 5 pas gas mu neex bay bëgg a dee dugal Sénégal seetal ma ko fi mën a def dugal Sénégal xoolal ma kan moo fi mën a randal géej ak kan moo fi randal géej ba tey ñu koy gis waaye li am solo ci loolu lépp nag mooy
ku nekk la nga gëm rek gëm ko man tey jii yat bi ma yor nii bu doon daanu Xaadimal Moustapha laay wax parce que dama ko bëgg sama biir xol. cey man damaa bëgg Serigne Touba sama biir xol. dëgg la. bëgg Serigne Fallou sama biir xol. ba lii bu doon daanu tey du ma seenaat Xaadimal Moustapha laay wax. am nay jamono maam Abdoul Aziz Malick Dabakh. moo doon sama xalifa bu mu fi nekkee. dama ko bëggoon am si moom joxe ba mu ëpp. nit ku baax noonu nga war a mel. ku yàlla baaxal baaxal ko. waaye taal bu yàlla taal. waaw nga ne damay jël satala gi pour fay ko wax ma la. yaa mujj tàkk du fay mukk. yaay mujj tàkk yow. xalaat naa loolu waaye. waaw. am na solo. Jaraf man dafa bëgg a laaj benn affaire boo xam ne franchement. ndeysaan si yow seetlu si benn affaire. yow boo meree da ngay dugg foo xamante ne franchement wala nit parce que am na lu ñu fekk quoi nii lu bon fekk nañ koo xamante ne c'est nit la nit koo xamante ne franchement wax na la ko warul wax nga dugg fi nga war a dugg def li nga war a def lan moo tax quoi pourquoi boo meree dootoo ànd ak sans fort da ngay dugg def li nga war a def wala ku laal sa nit nga dugg du fi nga te dañu dool 2 jours 3 jours waa ji gis loolu quoi pourquoi affaire boobu quoi mu jaaxal ma si yow. waaw xam nga man li ma la wax rek man ku ma tooñ mën naa laa baal waaye sama askan bëgguma kenn ku ko laal parce que loolu lañ ma doon fale sécuriser sama askan nag képp ku dugg ci territoire am tooñ ko ma avertir la nga tooñaat ko bu neexee suñu borom dinaa dugg samay maam dinaa def la may def te di nga ko gis te kii li mu wax waxantuwul. non dama xam nga dafa coow dafa garaawoon. waaw daf ko garaaw waaw. affaire bi jàppal baal ku ñëw di parce que lii nag nga dugg fi nga war a dugg. moo tax gars yi ne pour ñaatuñ yàlla sax ngay mer dugg foofu quoi parce que tamit Jaraf bari la mais ku ne xam na ki la man mais yow sa askan ku si laal dara rek boo nga def loo xamante ne franchement doo ñu fekkee gis mais ñuy ñaan dëkk quoi comme yooyu noonu wamatee. waaw non foofu dama lay dog bu amaatoon suba ma defaat ko suba. sama askan sama njaboot du ma nangu kenn jóge fële di leen toroxal wala nga di leen fragiliser xam nga nañu koy waxee ci tubaab sama yi kii soriwul loolu maanaam di leen kiiwal daal di leen néewal doole du ma ko nangul kenn bu ma la avertir nag benn yoon nga te continuer li ñu def li ngay def wala nga yor sa làmmañ di wax li ngay wax wala nga di ko jéem a toroxal masoon naa ko wax le président Macky Sall ci Abdoulaye Diouf Sarr ay jamono ne woon naa ko Abdoulaye Diouf Sarr moom la ñu am ci lébu gi jamono yëpp il était le maire de Yoff nekk ministre de la santé je crois bien xam nga ma ne ko suñu doom ji moom la ñu am ci état bi amuñu fi keneen gisuñu keneen effectivement kenn rek la woon benn biñ nag day weex ma ne ko kii bés boo ko ñàkkalee fayda ñàkkal nañ la fayda bés boo ko bàyyee bàyyi nañ la man boobu te man lu ma bàyyi ci kàttanu suñu borom ñi nekk sama ginnaaw ñëpp dinañ la bàyyi am keneen ku jóg di wax laneen ak laneen ma wax ak moom la ma waxanteeg moom. keneen kooku ndax mën nañ ko xam kan la. déedéet Jaraf kenn mënu koo xam. waaw parce que télévision laa nekk. waaw te nit da ngay ormal sa bopp. xëy na sax dama wax man fi ma toog nii mën naa wax rek man ma bañ a jëf waaye li ma àndal jëf def naa lébu bi toog foofu xam na li may wax. ñun fu ñu nekk ñu ngeeg suñuy maam. man ngaa mer jéggale waaye ka nga àndal ba nga meree la mer waaye ndax yow mi jéggal ndax moom mën naa jéggale def naa Kouthia je me suis fait très bien comprendre man na man ña ma àndal ne duñ jéggale ñoom jooyloo nañ ma ci télé bi ña ma àndal ne ma rongañ yooyu nga tuuru du mot ñaari fan dina am ñoo xam ne da nga leen dégg ci coow boo xam ne rongañ dina tuuru te Sénégal ñëpp teg nañ seen bët dafa am ñoo xam ne kenn du leen laal yow fi nga nekk yow tu es chargé maanaam ministre chargé de culte et mystique maanaam lépp luy xam-xam ak défense mystique ak ouverture ak art yow moom nga yor loolu mooy sa warugar tey yow maire bu toog Yoff daf la war a seet si génn budget na la saraxu Yoff a ngi nii ndax Yoff doo fa dégg agression sàccee boo ko déggee xëy na gan la goo xamul Yoff moo tax mais ni nga aaree Yoff ak ni nga sancee Yoff ak ni mu amee sécurité nga xam ne ba 4 heures du matin mën ngaa dox doo ne agressé nañ Yoff ay wa sifaar nga koy dégg côté bala jëm noor fal mais Yoff doo fa dégg agression yow nag mën ngaa baale li nga àndal bañ a baale léegi na man sa njaboot laa bokk sax su ko defee mu doon ñaar ñi nga xam ne dañ ma non si parce que am ñoo xam ne dañu mën a tooñ te dañuy tooñ koo xam ne wax dëgg yàlla defu leen dara léegi damay dem nag nekk lébu sant mbeng nekk sama papa la kii sama kii gorom laa waaw parce que ki muy denc
ak suñu kër ñoo jàkkaarloo may fooy mu yar ma di suñu yaay ajaratu aji Cissé kon tey kii moom ci njabootam laa bokk. tey yàlla am na lu mu ko may. boo ko xoolee xam ne am na yàlla lu mu ko may parce que lu mu doon ci ay maamam yor défense mystique. ñooñu kenn du leen tooñ dafa am ñoo xam ne yàlla dafa leen dénk baatin bu ñu baalee sax foofu ñu àndal concerté wu ba pare le temps ñu concerté dañuy def action waaw te moom dina ko xam. am na ci ay kilifa yu bëri yoo xam ne da nga leen doon dégg ñu yuuxu ci kaw ñu ngi ne nemm toog noppi coow loolu ñëpp xam nañ ko waaye nag am na loo xam ne kenn du ko bàkkoo da ngay xam rek noppi. yal na yàlla defal jàmm sàmm li la yàlla dénk ndax da nga yor aada ak cosaan ak mystique te loolu moom dafa nekk lu dëgg ba àdduna du tukki du xew yi fa nga doon jaar ak sa maam fi ñu doon jaar foofu ngay jaar ak nit ñi ba tey la fa nekk di secret xam nga ko nga bañ ko nga bëgg ko mu ngi ci yow te sa doom yi dañ lay doon sa lépp da lay doon ndax dafa nekk loo xam ne dara buy daw ci yow la dafa am ñoo xam ne dañu mën a tooñ te tooñ baaxul jërëjëf dëgg la voilà mi ngi noonu donc jërëjëf maa ngi alors Mantoula ñu tàggatoo ak suñu gan gi. man sama gan gi damay tàggatox moom ndax dama bokk ak moom ñaari yoon dama bokk ak moom si mengeen gi bokk ak moom si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam donc moom muy sama mag wax dëgg yàlla ñuy kontaan si dalal ko ñuy kontaan si bëgg loolu dalal ko ndax man tey daf ma yóbbuwaat sama cosaan carrément am na sax yoo xamante ne xaw ma ko si woon daf ma ko leeralal sauf du ma fa dugg loolu dama koy jël defe naa si coulisses yi ñu ngi lay sant di la gërëm yal na yàlla oyofal yan bi sa bopp yal na yàlla yàggal taxawaay bi yal na yàlla ñoddi fan yi wéral cër yi en tout cas bëgg nañu lool si dalal la suñu plateau jërëjëf waaw xanaa di ko sant di ko gërëm Jaraaf Youssou Mbengue yal na la yàlla jàppale Dudu Mbengue mi lañu yàlla jox nañ ko jàppale ne Jaraaf Dudu Mbengue mi yàlla da ko baaxal ci xam-xam yàlla dénk na ko xam-xam bu weer ci lébu ndooy maaleykum yey Mbengeen jaañeen ñe yow alaaji Dudu Mbengue yow yaa jara sargalooy wax ko doom ku fi teel a ñàkk yaay mbaa nga teel a ñàkk baay na nga sàkk jom mbaa nga mel ni Issa mu xaritew jëf ja leer na ma Issa yi baayam de fi nga juddoo fi nga màggee fi nga fekk baax fi ko fi gënu la dëgg la kuy waay jëddu wàlle jaraaf saa la njaay aram penda ndeysaan sa dëgg la mën na yëg jéggi way ko kii mën na yëg jéggi taggu ko jubal ba ni xoj say bañ dangul yëkkati ko doomi jàmbur ku ko yàq da nga ko jurul ndeysaan sa dëgg sa digo manding Dudu te la xëy du ko may daw alaaji ndey du liggéey koy maye ndeysaan sa yaay da laa liggéeyal yaay borom Yoff de Dudu ndeysaan ku am yaay ju baax da nga koy woy jaraaf yow ma jaara joobe sama waaji dawul jaasi doomi gaynde lay doon Dudu Mbengue doomu gaynde la ëpp na mbaram doomi ñey ëpp na mbaram doomi ñey ëpp na mbaram rosa sagin rasagum daftar ronagin ke sambandan rorasagin aranangin ke sambandan basasan tange sarang ras mais kan moo ne doomu gaynde la doomu ñey ëpp na mbaram doomu njay la parce que jaraaf bi sax nañ ñëpp xamoon nañu ko noonu ah oui macha allah kontaan nañu lool alors 8 minutes ñu bàyyi la nga tàggoo suñu jaraaf bi. voilà di ko remercier rek bu baax.